asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Tarma l'Officiel ñu dikk yéen nag ci xibaar boo xamante si daanaka xibaar bu am solo la nekk nag li nga xam moom mooy œuvre bi ñu tuddee maanaam bi ñu dippee li di Cheikh Ahmadoul Khadim le serviteur du prophète Mohammed et le leader spirituel nag léegi autorise nañ ko mu nekk comme nag ab manuel bu ñuy jàngale ci scolaire bi maanaam ci système éducatif bi lañ ko boole loolu nag kuréel gi di comité d'évaluation des manuels scolaires nag et matériel didactique di SEM boobu bokk fii la ci ministère de l'éducation nationale moo ñu ko xamal nag boobule œuvre nag ñu ngi ko publier ci atum 2020 par Serigne Ahmadou Bamba Khadimul Muntaha Mbacké nekk nag doom ci xalif général bi fi nekk actuellement nii loolu nag boobule livre nag daanaka saytu nañ ko comité bi nag yor wàllum évaluation des manuels scolaires et matériel didactique moo ko saytu nag ba ñu demoon benn session bi nga xamante bi amoon na ci weeru novembre bi weesu ministère nag bi ñu yor wàllum éducation nationale à travers ci benn institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation di INEAD moo nag livré benn autorisation pour que ñuy intégrer bii le livre nag ci li nga xam moom mooy système éducatif bi boobu livre nag moom mooy Cheikh Ahmadoul Khadim le serviteur du prophète Mohammed et le leader spirituel boobu la décision nag comité bi yor wàllum évaluation des manuels scolaires et matériel didactique ñoo ko validé boobule kuréel nag mu ngi bokk ci ministère de l'éducation nationale ci benn session bi amaloon nag ci weerum novembre bi weesu loolu nag lañ ñu xamal ci benn note bu ñu jot ci li nga xam moom mooy INEAD. bile ouvrage nag ñu nemmeeku mu nekk nag ouvrage bu am solo nekk loo xamante bi daanaka contribution majeure la ci lépp loo xamante bi daanaka produit nañ ko wala sax ñu publier ko ci ki nga xam moom mooy guide wala sax fondateur de la confrérie mouride di Serigne Touba boobu leen nag œuvre ñu nemmeeku nag ak li nga xam moom mooy grande richesse bi mu am ak son originalité bile livre nag ñu nemmeeku yu bari daanaka sax loolu moo def li nga xamante bi daanaka sax nemmeeku nañ ko mooy livre bi dafa raar ci ouvrage yi nga xamante bi daanaka jot nañ ko am wala sax jot nañ ko présenter de manière systématique qualité yi nga xamante bi nag moom moo def kii di Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk ab haut leader spirituel musulman boobu nag livre nag am na ku ko soutenir nag li nga xam moom moo nekkoon fii di ancien ministre de la culture et de la communication di Abdoulaye Diop moom nag mu ngi xamal que ni nag quiconque s'intéresse à l'histoire du mouridisme maanaam képp ku intéressé wu ci li nga xam moom mooy histoire mouridisme nag mën nga dem nag xooli ci boobule livre nag wala sax qualité yi nga xamante bi leader bi mu ngi ko doon incarné par le cheikh mën nga dem lire livre boobu noonu parce que nekk na livre boo xam ne dañ ko bind bu jaar yoon loolu nag tax na sax ñu daal koy intégré ci li nga xam moom mooy wàllum école bi loolu nekk lu am solo daanaka sax boobule livre nag ay njëriñ kese moo si nekk plein de leçons wala sax mën nañu wax que ni boobule livre daanaka sax boo koy lire dalay jëriñ loolu nag nekk lu am solo waaye nag am na ñu bëri ñu doon xas naan ñii fi nekk njiitum réew wala sax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala sax Ousmane Sonko ay salafiste lañ daanaka sax tey jii acte bi nga xamante bi ñoom posé nañ ko dina nekk loo xamante bi daanaka sax dina wuuteeg kàddu yi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko daan yëkkati di ko jëmale ci leader yi nga xam ñoo fi nekk tey li nag nekk ndam nag bi nga xamante bi daanaka am na bokk ci réforme yi nga xam état bi jël na ko pour def ko ci système éducatif bi ñuy wax kat nañu xoolaat bu baax a baax daanaka sax yenn kàddu yu ñu yëkkati di ko jëmale si yenn kilifa yi di wax nag réussite gouvernement bi réussite ñëpp la di ñaan yàlla suñu borom yàlla na leen yàlla jàppale bu baax a baax ba li ñu bëgg ñu atteindre ko parce que seen réussite mooy réussite askan bi seen réussite moom mooy tax bii le Sénégal mën a jëm si kanam waaye nag suñu essayé ñëpp ci génn daanaka ñëpp ci loru loolu nag nekk lu am solo ñu ngi leen di jaajëf bu baax si ngeen ñi toppee dina wax kenn nag lépp lu fi nekk ay rënk-rënk ñu ngi koy jégalu bu baax di leen jaajëf bu baax di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi Tarma l'Officiel ndax ñu mën a atteindre li nga xam moom mooy 100 000 abonnés yi balaa atum 2025 ñu ngi leen koy sàkku ci yéen jërë ngeen jëf.